tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar seen des patriotes comme ni ñu leen ko waxee saa su ne n'oubliez pas de vous abonner like partager commentaire mbokk yi nu ñëw si vidéo bu ama solo ànd seeg Diop Patriote mu daan def analyse bu am solo ndax jamono bi dafay am ñuy wax que ne daal Pastef ni ñu jëlee réew mi surtout nag li si mujj di mairie bu Dakar jox ko Abass Fall loolu daal dafa nekk loo xam ne nekkutul luy gën si ñoom dinañ si ñëw si analyse waaye stratégie bi nga xam ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko teg na ko mu nekk lu am solo ndax politique lépp ay stratégie la dinañ si ñëw ndax dañuy wax ne 2027 yàggatul mënoon nañoo bàyyi rek gars yi doxal su ko defee ñu def élection waaye ni ñu ko defee daal nga xam ne mën na ñaari at nga siy teg rek ñu def élection loolu mënoon naa ñàkk dañuy teewlu kii di Diop Patriote moo def si li nga xam ne nag moo di analyse bu am solo. waaw politique moom réflexion la waaw politique réflexion la par des fois da nga gis ay gars yoo xam ne dañuy analyser naan non Pastef xam nga warul jël mairie bi parce que 2027 la mu jot nen bàyyi gars yi yeggali xam nga pour buñ demee di càmbar loolu seen analyse la dañ leen koy nangul mais dama jàpp ne état moom continuité la ok te Macky Sall lépp lim fi defoon moom ba mu ñëwee maanaam famille am fa la mbir yi yam ñii fi nekk nii tam keroog bañ jëlee fonction la affaire yi commencé si ñoom ba keroog ñoom it ñu jeexal kon Barthélémy Dias bu fekkente ne que ni jugee na mairie bi Dakar wala Pastef tey yàlla def na jël na mairie bu Dakar wax dëgg yàlla man jàpp naa ne loolu ça n'a rien à voir ak li ñuy wax naan non buñ ñëwee dañoo war a càmbaraan mairie bi ñuy càmbar def nañ fa ay moosóor ak yàqu-yàqu gars yi mairie bu Dakar budget la budget boo xam ne ay 50 et quelques milliards ab bandi ab malfaiteur ab saay-saay bu mel ne Barthélémy Dias ab estronge ak nu ma ko mun di tuddee nga bàyyee ko budget bu toll noonu mooy yow ci n'as rien compris man toujours li ma doon wax rek ñun Pastef juum yi nga xam ne juum nañ ko te mu topp ñu ci politique mooy le fait que président Ousmane Sonko ñu xeex ak Macky Sall 2021 jekku ko ba avion ba tàkk Macky Sall pare pour bàyyi nguur gi président Ousmane Sonko ne nañ teg lépp ci suuf ok nañ teg lépp ci suuf armée bi jël nguur gi baaxul ci démocratie mais nañ vider dossier bi na la juge bi defal non-lieu total yow yaa jekku am nga ñu génn àddina na la defal non-lieu total nga xam ne dossier Adji Sarr bi moom tàbbi na géej comme que ay fen la ak i sos ak i tappale ak wax lu ak maanaam pour éliminer benn adversaire politique nañ vider dossier bi mais foofu nga gis la ca xew yow xew fa mairie bu Dakar tamit te et puis Dakar waaye dañoo war a jël seen responsabilité Dakar ñaata at a ngi nii boobu ba léegi mënul avancer ndaxte toujours pouvoir bi du contrôler mairie bu Dakar maanaam ko koy jiite du nekk ci pouvoir bi xam nga mais loolu gàllankoor la Dakar yéen kañ ngeen gëj a gis projet ñu ne lii projet bu mag la Khalifa Sall amoon na projet pour defar Dakar mooy place indépendance foofu mais fan la mujjul fenn boobu ba léegi Dakar gisoo fa grand ay projet yu mag gisoo ko fa parce que toujours bras de fer leen di def ñoom pouvoir bi ak opposition bi mais loolu baaxul si waa Dakar du toll ne capitale kon instant yi nii Dakar ñoom li war a nekk seen avantage li war a nekk avantage ba ci nguur gi mooy tey ñi nekk ci nguur gi téye mairie bu Dakar est-ce que comprendre ngeen bu baax depuis Khalifa Sall ba tey Dakar kenn xamul lu muy nuru
moom rek nga mun a wax ne am na lu mu def Dakar loo xam ne nit mun na ci teg bët mais ba mu fa jugee ba léegi xoolal dara Macky Sall def na lim def indi fa Soham Wardini mais dara président Ousmane Sonko ñëw moom it wóolu Barthélémy Dias gis nga ko koo xamante ni sa waay sàngara naan ba ne tat du xam fu muy toll yow opposition bi nii xaalis bi ñu campagne nii si élection législative bi mais le Barthélémy Dias la wala lu ci ëpp armes yi ñu doon jënd nervi yi ñu doon recruter yëpp moom la parce que budget 53 milliards lañ lay jox xaw ma 50 milliards ak lu teg ah mais kooku boo ko joxee opposant bu mel ne Barthélémy Dias mooy yow yaa ngi affaiblir sa bopp yaa ngi affaiblir sa bopp lu toll ne capital xam nga xaar fii ak 2027 pour la yow 2026 di leen woote budget 2027 tamit di leen woote budget loolu la ñaata milliards la plus de ay 100 quelques milliards ngeen ne non Pastef na bàyyi loolu mais tey Pastef contrôlé tey mairie bu Dakar tey loolu moo gën ci Ndakaaru loolu moo gën ci gouvernement bi ñu mun a def ay réalisation parce que c'est la bonne guerre est-ce que comprendre ngeen bu baax mais jël opposant bu mel ne Barthélémy Dias di ko jox budget ay milliards mais catastrophe musiba mabba kumba mënul weesu loolu bu fekkente ne nii nag moom dafa def foofu ay jëf yu mu war a jëf ok amul problème intente moom bàkkaar moom kenn du ko sotti nit kenn du ko taxal nit tey misaal mi tey képp ku demoon zina ak beneen soxna ok ba ñaq nga ñëw tëdd sa wetu jabar ñaq ba laal sa jabar du tax bàkkaar bi ñu bindal ko sa jabara yoonam nekku ci waaw yoonam nekku ci kon foofu ngeen di xalaatee tamit loolu sawaay xel sax nangu ko lam fa def moom Barthélémy Dias ma nga fa tegee ni dégee keneen kuy ñëw tamit lam fay def tamit foofu leen di continuer mais encore une fois budget bu toll ne mairie bu Dakar ak importance bu mairie bu Dakar am boobu ba léegi depuis ci Khalifa Sall la Dakar gëj a am ay projet yu mag boobu la Dakar gëj a avancé comprendre nga tey ñu nar a continuer waat loolu ba 2027 loolu catastrophe musiba maa bokkuma mënu koo weesu comprendre nga c'est très difficile nag pour Pastef gagner fa comme ni ñu ko waxee conseil yu demee noonu mais jàpp naa ne loolu du problème Pastef pexe yi mu def ba ñëw ci pouvoir bi wax dëgg yàlla moo gën a difficile moo gën a métti par rapport ak mairie bu Dakar kon Dakar waaye ñoom Pastef jël mairie bi mooy seen arrangement mooy seen ngëneel mooy arrangement wu nguur gi bu ko defee almeeno Dakar avancé mais dama ne leen depuis ci Khalifa Sall ba léegi la Dakar gëj a avancé man moo fa jógee yàggul mais du dara lu ma gis lu changement am ci Dakar au contraire sax Khalifa Sall la mu fa jëlee woon la mu pare woon pour defar lépp naax saay na Khalifa Sall bi mu fay nekk territoire yeeg affaire yu bëri gisatoo ko fa woon parce que dafa jëloon décision ne man lii laay def même bu ngeen may wooteel ak bu ngeen ma wooteelu lu nekk dégg na ko lu nekk gis na ko mais Dakar waaye xamoon nañ ne Khalifa Sall mi moo gën ci moom affaire de politicien Macky Sall fexe ba jëlee ko fa tegaat fa Soham Wardini xam nga après fan la mujjee ñu ñëw joxaat ko kii lan la ñu wax fii lan la ñu fi présenté comme projet 10 millions ah après ñu ne non nen bàyyi ba 2027 pour lan ba 2027 gis ngeen agression yi doon am ci kii comment dirais-je ci affaire ci campagne bi mais Barthélémy Dias moo jiite woon loolu yëpp nervi ak armes yi lépp moom moo ko doon financé te daw ci man xaw ma sax lu ñuy xaar ba woo ko ci loolu parce que bu fekkente ne ni mun leen jàpp ay nervi tëj leen ña commandité woon affaire yi ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu moo lay wan ne Sénégal y a un problème dafa am na ñoo xamante ne que nii ay intouchable leen kenn du leen laal voilà kon dama jàpp ne kon Dakar waaye si xel laa la wax si xel ak xalaat nguur gi jël mairie bi moom mooy seen avantage mooy suñu avantage ñun ñëpp voilà mais bàyyiwaat opposition bi di jëlaat mairie bi sa waay Dakar comme ni ma leen ko waxee ñun ñëpp Sénégal leen dëkk ñun ñëpp ñu si ëpp si ñun Dakar leen dëkk mais ana ban changement ana ban projet bu mag ngeen gis Dakar wax leen ma ko tous rien nada ci mairie boo xam ne budget bi ëpp na 50 milliards du assainissement du tous du dara du ay marché du benn réalisation
ab estron su leen ko jox koo xam ne tat lay def di dem fu ko neex ci àdduna Barthélémy Dias bi mu gëjee Venise bi yàggul teg ay waayinam di naan ànd ak ndaw soo xam ne nii sa waay du ma dugg sax ay vie privée fii Venise te fii ñun ñëpp xam nañ dëkk bi luxe bi fi nekk ñaata ngay fay hôtel te à l'époque xalaatu ko mais encore une fois milliards yu toll noonu noo koy jëlee di ko jox nit bu fekkee Pastef mën na ko jël na ko jël bu fekkante ne que ni tamit mënu ko jël ñu xam ne mënu koo jël mais def na effort mais politiquement parlant encore une fois jël mairie bu Dakar di ko bàyyee ku mel ne Barthélémy Dias loolu erreur ak catastrophe mënu koo weesu dama ne la Pastef ñaari erreur yi leen def mooy le fait que ñu jekku Macky Sall 2021 donte nanguwuñu militaire yi jël pouvoir bi parce que baaxul ci démocratie mais ñu vider dossier ba defal ko non-lieu total loolu mënoon na nekk instant bi yow yaa gagné yaa téye game bi mais looy nangoo ay liberté provisoire ay contrôle judiciaire te yow yaa gagné Macky Sall pare woon na pour bàyyi pouvoir bi ah encore une fois lu toll ni mairie bu Dakar nga bàyyi ko kii ay budget 50 milliards ak lu teg gars yi si politique la nekk bu fekkee politique ñun tamit ñu xam ne politique ñu ay cour suprême tey bu ñu demee bay inquiété wu ci cour suprême te Bassirou Diomaye Faye di leen ndomé conseil constitutionnel dem ba nga xam ne Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon tas ko xam gars yi lii mooy li métti nit ñi lii moo indi frustration bi nekk leen si jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah